Ndiaye jërë ngeen jëf Thione Seck borom baax ak bon alalu yàlla la moom léegi alalu yoon la ubbi l'Observateur Thione Ballago Seck fu mu toog yëkkati bii loxo ne libre naa yéenekaay bi nee nañu na yëkkati ba ca des ne waaye ndax mi ngi ci contrôle judiciaire justice moo ko ne bul sori suñuy gët keroog àjjuma ji weesu yéenekaay bi nañu siis bii di yaa xam lay moo ko jébal aw kayit woo xam ne lañ ko ci bindal moo di da nga ñu jox sa passeport ñu téye ko boole cekkit weer wu nekk na nga ñëw tribunal bind signé ngir wane ne yaa ngi ci réew mi Marie-Louise Ndiaye bu l'Observateur mi bind loolee ne ñu Thione Seck loolee ko siis bi sant bu ko deful ak delluwaatam ci kaso bi mën na ca am Joaquin Cissé di waa ji nga xam ne ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mai atum 2015 bi ñu jàppee Thione Seck dañu ne woon moo waral lii yëpp te dafa daw l'Observateur di laaj waa jooje ana fan la mujj Samba Thioub mujj na ca kaso ba Populaire moo ñu ko xëy xibaar moom secrétaire permanent bu parti réew mi gàll nañu ci ndoddam tuumay association malfaiteur ak trafic international drogue ba mandat dépôt ko jël ko yóbbu ca kaso ba Walfadjri xëy ak ñun ci ñi nekk baa ñu ne woon ci kaso bi ci nguurug Macky Sall ba tax mu tudde leen ay otage Macky Sall journal bi dañoo muy tombo waale ak Mohamed Bougaleb gi ñu doon tudd ci faatug Bassirou Faye Ndeye Khady Gueye Cheikh Béthio Thioune nag fukki taalibem ak juróom-ñaar Cheikh Alassane Sène Imam Diango ba ci mbiri Ibra Samb di apprenti bi faatu woon ca Mbàkke te ñu ne takk der yi la lépp yéenekaay bi xëy na ci La Tribune moom xëy ci waa ji di Omar Sow mooy ki fi ne woon jamono directeur de l'urbanisme et de l'architecture ma nga woon ñu tëyee ci gendarmerie ci garde à vue loolee fukki fan ak juróom benn ci weeru février la gannaaw bi ca la ñu ko bàyyi mu dem coowal suuf ca Mariste loolee la ñu ko jàppe woon moom waa ji La Tribune nañu Macky Sall da ko dàqoon Diène Farba Sarr moo ko delloo si fal ko conseiller spécialement aw way woo xam ne dafay xeex ngir référendum yi ñuy waaj bañ a am ci réew mi loolee la mouvement Y'en a marre di waajal la Sénégal nañu tey ji la ñu nar a génne way woowee mu di ab single Sud Quotidien nañu référendum yi caata ngi ciy bëgg a dugg Populaire nañu am na génn kuréel gu judd ci réew mi kuréel goo xam ne li ko tax a jóg moo di xeex ak fexe ba référendum yi ñuy waajal ci réew mi du fi am ca kuréel ga journal bi nañu waa Y'en a marre nga ca mouvement Tekki RADDHO Amnesty International Avenir Sénégal bi ñu bëgg bés du ñàkk taxaw tem Leg Africa ak leeral askan wi waa RND ak waa M23 yéenekaay bi di Populaire nañu li ñu bëgg moo di bu ñu yeggee ba ca référendum ya askan wi yëpp àndandoo woote non le témoigné nañu keneen a ngi koo xam ne bu ñu yeggoon tey jii ci référendum moom noo lay woote mu di Abdoul Mbaye neexi tubaab premier ministre du Sénégal ba woon li ko nar a xiirtal ba tax mu nar a woote non leeral na ko ci journal bi témoigné tegal ñu ci ne gaa ñi nga xam ne dañoo bëgg a campagne ngir référendum yi bañ a jàll ci réew mi ñoo ngay ñaan Aïssata Tall Sall Malick Gakou ak kii di Khalifa Sall ñu ñëw fekk si leen l'Observateur mel ne ku naan ko ndax Khalifa Sall moomee am na lu mu wax ndax Khalifa Sall ay waxam dina safeeti ci réew mi ne démb ma ko dàpp yéenekaay bi nañu bu ñu fàttalikoo ci atum 1998 moom Khalifa Sall moomee moo fi doon wax naan mandat président kenn waratu ko wutal app maanaam dafa bëggoon ñu supprimer limitation mandat présidentiel président Idrissa Seck ci Grand Place moo ko bëkk néegam di Déthié Fall ñoo nekk ci xët mu njëkku yéenekaay bi moom ngóor si di Idrissa Seck Grand Place nañu ma ngay dajale état maseuram ginnaaw Pikine ak Guédiawaye léegi ma ngay wutali Tëngéej ñu wutali Populaire mi ñu xëy xamal leen lu aju ci mbirum processus électoral bi waa Parti démocratique Sénégal ñaari mbir la ñu bëgg Abdoulaye Daouda Diallo ministre intérieur gindi leen ci benn moo di ñu jox leen fichier électoral bi ñu yor ko ba xam la ca nekk beneen bi moo di ñu wax leen ñi nga xam ne seeni carte électeur 2016 ca lay jeex ñooñee ana nan la ñuy def ak ñoom Rewmi Quotidien nañu ñoom ñi fare ci kujje politique gi bu ñu fi mënee askan wi ba wooteelu leen noo ci référendum yi dana leen coûter cher dinañu mere ku leen defur dara Gris 2 Ablaye Ndiaye combat bi dimanche la sunu lamb moo ñu ko xëy xibaar waa GFM entertainment ñoo fa jaar yéenekaay bi xëy jël kàddu gi jox ko Lac de Guerre 1 laaj ko lu mu xalaat ci combat boobee mu di combat Gris 2 ak Ablaye Ndiaye li leen Lac de Guerre 1 wax moo di ci combat bi Gris 2 mooy favori Kati Diop mi entraîneur écurie Dakar mel ne ku naan ko loolee wax ju yàqu la ne kii di Ablaye Ndiaye ay ata ngi muy defaru